Qui, en quelle année le corps de Pharaon a été trouvé quand il s'est noyé dans la mer Rouge avec sa mère? Bon, bari nañ ko xam nga Firawna comme pharaon yu bari lañu am na ñoo xam ne Ramsis II Firawna ñaari Firawna Moussa alayhi salaatu wasalaam ñaari Firawna la dajaloon bi nga xam ne bu muy génne Égypte jëm Madiana di gréew di gàddaay foofu moom la fa bàyyi woon bi mu daataan ñëw boobu Firawna dee na beneen Firawna fa nekk Firawna boobu nga xam ne mooy ñaareelu Firawna bi nga xam ne moo ko toppoon ba mu dóor yet li ci baar xalsam ba mu def ay yoon mu dugg ci soobu ci moom ñi mu àndoon ba jàll Firawna dugg si moom ñi mu àndoon yoon yi ni ndox mi wogoo woon mel ne glace nekk ca kaw dal di ruyaat nekk ndox ba labal leen diine yi dañ cee wuute ak borom xam-xam yi ndax Firawna am na ñoo xam ne bu ngeen seetee ñenn ci juif yi ak yenn ci nasaraan yi nee ñu Firawna deewul ci baxaru xalsoom dellu siwaat na këram bu ngeen seetee sax film boobu ñu wax les 10 commandements gis ngeen Firawna ni mu dellu siwaatee ci këram ak toraxteem nga xam ne kon maanaam mel nañ ne deewu ca pour ñoom ñi nga xam ne xalaat nañu ne Firawna foofa la dee ndax fal yawma nunajjika bi badanika li takoon li man xalfaka aayatan bi alquran di wax ne booba ci jamono yi nga xam ne alquran a ngi wàcc yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk fi ak diggante ba nga xam ne ca la Firawna labe woon buñ ko seetee junni at yi day tegal booba Firawna kenn gisagu ko xamuñu ak benn Firawna yëpp defoon nañu dee nañu ba ñu suul leen ba ñu seey bi laboon ci géej gi dem na ba suuf lekk ko wala géej gi lekk ko ba jëmmam amatul xam ngeen ne boobu bindaguñu histoire anaka ndax al qurunul wusta la ndax jege na antiquité bi nga xamee ne Firawna bi ñu sullee ne bi ñu leen exhumé maanaam bi ñu leen sullee ba gis Firawna yëpp ñu étudier ko ba gis seeni date nañu reñee woon ba génne seen fleurs yi nga xam ne moom lañu daan teg ci seeni taabal chariot yi nga xam ne moo leen daan ci lañ daan dugg nag yi wala fas yi di leen dawale di leen yóbbu fi ñu bëgg a dem mburu ba ci mburu mi ñu daan lekk lañ gis pharaon yooyu yëpp def leen nag ci ay néegi weer nga xam ne boo ñëwee Égypte boo demee ci le musée de l'homme da ngay jànloog ñoom ñii seetaan nañ leen gis nañ pharaon bi nga xam ne moom la ñu wax ne moo daje woon ak yonte Yàlla Moussa boo ko seetee ku doon sooxla ba léegi boo ko tiimee da nga gis làggi ba nga xam ne moom la tànk bi làggi date yi nga xam ne nag ci la ñu exhumé ci maanaam ci la ñu sulli pharaon yooyu du benn date yi nga xam ne ci la ñu fexe ba génnee ci lañ gisee yooyu nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo yépp ba ci seen alal ji ba ci kenn ku ci nekk lay teg sa ne yaay pharaon sàngam yaay pharaon sàngam bokkul du yenn date yi date lañu yoo xam ne fin 19e siècle vers fin 19e siècle début 20e siècle du ci ay Firawna lañu yoo xam ne bokkuñu ay date yoo xam ne ci lañ leen génne bi nga xam ne génn nañu nag am na loo xam ne lii ci li alxuraan dépassé woon xalaati doomu aadama yi fale mënu na jëg bi badanika lañ gis ne li alxuraan doon wax ne danañ musal Firawna yaramam ba nga xam ne nit ñi ñëw gannaawam daañu ko gis mu di kéemaan ba ñu xam ko ba ñu di ci yéemu booba xamuñu woon noonu égyptiens yu njëkk yi nuñ daan embaumé nit ñu dee ñi ba nga xam ne dañuy am junni at ci suuf te duñu yàqu dara du sikki ci ñoom noonu alxuraan moo ko waxoon ba bi ñu génnee Firawna yooyu lañ soog a xam li alxuraan doon wax loolu kon lu kéemaane la bokk na ci kéemaan yi nga xam ne kéemaane alxuraan la. bon kii dafay laaj ay découverte yoo xam ni science def na ko ci jamono yi itam nekk ci alxuraan mu ne nga jox ko ci ay exemple. découverte yu bari la yoo xam ne yi alxuraan yi ci dikk ci ay découverte damay njëkk a wax ne leen alxuraan